Hi guys, how you doing? I hope that everybody's doing great. Welcome back to my channel. It's your brother Gumba Joe from Apprendre Wolof. Okay, today I would like to give you or to teach you 20 phrases you need to know in English, and of course, we're gonna give you the translation in Wolof, in French, and in Arabic also. So stay tuned and don't forget to subscribe. Yeah. Subscribe, guys, for those who have not done it yet. Yeah, do it, guys. Ok, guys, salut les gars, j'espère que vous allez bien. C'est votre frère Goumba Diaw de Apprendre des langues wolof di leen jaajëfal baax a baax di leen nuyu di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm. Comme ni ñu ko defee saa su nekk ñëwal yéen ci seen njàngum anglais seen bindu tay bi comme ni ñu koy defal saa su nekk jox leen ci tolloog ci 20 phrases yoo xam ne ngeen ko xaj soxla woon seen njàngum anglais waaye tamit dañ leen ko tekkil ci wolof. Français ak arabe bu ko defee ku nekk gis sa bopp voilà donc di jaajëfal gars yi doog a ñëw dina wax ne kër gi seen kër la ok make yourself at home feel at home te di wax gars yi abonné gul les nos abonnés bari ngeen lool daanaka boo xool ñoom ñu ëpp sax li ñuy seetaan boo xoolee ba léegi dinaa leen woon statistique yi maanaam ñi xam si abonné wul ak ñi abonné maanaam différence bi quoi donc di wax gars yi abonné gul abonnez-vous hein. C'est très important liker et partager les vidéos bu dee li ñuy def neex na leen te loolu dinañu encourager pour ñu gën a mën a continuer. Okay guys, that's all. Don't forget to subscribe guys. So without further ado, let's jump right in. The child drank milk. The child drank milk. The child drank milk. Xale bi naan na meew. Xale bi naan na meew. Xale bi naan na meew. L'enfant a bu du lait. L'enfant a bu du lait. L'enfant a bu du lait. شرب الطفل حليبا. شرب الطفل حليبا. The child drank milk. Why did you break my pen? Why did you break my pen? Why did you break my pen? Lan moo tax nga damm sama xalima gi? Lan moo tax nga damm sama xalima gi? Lan moo tax nga damm sama xalima gi? Pourquoi tu as cassé mon stylo? Pourquoi tu as cassé mon stylo? Pourquoi tu as cassé mon stylo? لماذا كسرت قلمي؟ لماذا كسرت قلمي? Why did you break my pen? The teacher has explained the lesson. The teacher has explained the lesson. The teacher has explained the lesson. Jàngalekat bi leeral na bind bi. Jàngalekat bi leeral na bind bi. Jàngalekat bi leeral na bind bi. Le professeur a expliqué la leçon. Le professeur a expliqué la leçon. شرح المعلم الدرس. شرح المعلم الدرس. The teacher has explained the lesson. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Bul taxaw. Bul taxaw. Bul taxaw. N'arrête pas. N'arrête pas. N'arrête pas. لا تتوقف. لا تتوقف. أو لا تتوقفي. لا تتوقفي. Don't stop.
Who told you to come? Who told you to come? Who told you to come? Kan moo la wax nga ñëw? Kan moo la wax nga ñëw? Kan moo la wax nga ñëw? Qui t'a dit de venir? Qui t'a dit de venir? Qui t'a dit de venir? من قال لك أو لك من قال لك أن تأتي؟ من قال لك أن تأتي أو من طلب منك أو منك الحضور؟ من طلب منك أو منك الحضور؟ Who told you to come? Who taught you that? Who taught you that? Who taught you that? Kan moo la jàngal loolu? Kan moo la jàngal loolu? Kan moo la jàngal loolu? Qui t'a appris cela ou bien ça? Qui t'a appris cela? Qui t'a appris cela? من علمك هذا؟ من علمك هذا؟ من علمك هذا؟ Who taught you that? Have you seen my father today? Have you seen my father today? Have you seen my father today? Ndax gis nga sama baay tey? Ndax gis nga sama baay tey? Ndax gis nga sama baay tey? Est-ce que tu as vu mon père aujourd'hui? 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 هل رأيت أبي اليوم؟ هل رأيت أبي اليوم؟ هل رأيت أبي اليوم؟ Have you seen my father today? I don't know his parents. I don't know his parents. I don't know his parents. Xamuma ay wayjuram. Xamuma ay wayjuram. Xamuma ay wayjuram. Je ne connais pas ses parents. Je ne connais pas ses parents. Je ne connais pas ses parents. لا أعرف والديه. لا أعرف والديه. لا أعرف والديه. I don't know his parents. Ask if you don't know. Ask if you don't know. Ask if you don't know. laajal boo xamul. laajal boo xamul. You can say boo xamul laajteel. boo xamul laajteel. Demandez si vous ne savez pas. Demandez si vous ne savez pas. Or you can say demande si tu ne sais pas. Demande si tu ne sais pas. اسأل إن كنت لا تعلم. اسأل إن كنت لا تعلم أو اسألي إن كنت لا تعلمين. Ask if you don't know. Don't cry, my friend. Don't cry, my friend. Don't cry, my friend. Bul jooy yow xarit sama. Bul jooy yow xarit sama. Bul jooy yow xarit sama. Ne pleure pas, mon ami. Ne pleure pas, mon ami. Ne pleure pas, mon ami. لا تبكي يا صديقي. لا تبكي يا صديقي. لا تبكي يا صديقي أو لا تبكين يا صديقتي. Don't cry, my friend. Don't do that. Don't do that.
Don't do that. Bul def loolu. Bul def loolu. Bul def loolu. Ne fais pas ça. Ne fais pas ça. Ne fais pas ça. لا تفعل ذلك. لا تفعل ذلك. Don't do that. You deserve it. You deserve it. You deserve it. Yelloo nga ko. Yelloo nga ko. Yelloo nga ko. Vous le méritez. Vous le méritez. Vous le méritez ou bien tu le mérites. أنت تستحق ذلك. أنت تستحق ذلك أو أنت تستحقين ذلك. أنت تستحقين ذلك. You deserve it. We are just friends. We are just friends. We are just friends. Nun ay xarit rek lanu. Or you can say nun ay xarit dong lanu. Nun ay xarit dong lañu. Nun ay xarit rek lañu. On est juste amis ou bien on est seulement amis. On est juste amis. On est seulement amis. نحن فقط أصدقاء أو نحن أصدقاء فقط أو نحن مجرد أصدقاء. نحن مجرد أصدقاء. We are just friends. That's him. That's him. That's him. moom la. moom la. moom la. C'est lui. C'est lui. C'est lui. إنه هو. إنه هو. إنه هو. That's him. I saw him there. I saw him there. I saw him there. Gis naa ko fa. Gis naa ko fa. Gis naa ko fa. Je l'ai vu là-bas. Je l'ai vu là-bas. Je l'ai vu là-bas. لقد رأيته هناك. لقد رأيته هناك. لقد رأيته هناك. I saw him there. Let's go somewhere else. Let's go somewhere else. Let's go somewhere else. Nanu dem feneen. Nanu dem feneen. Nanu dem feneen. Allons ailleurs. Allons ailleurs. Allons ailleurs. لنذهب إلى مكان آخر. لنذهب إلى مكان آخر. لنذهب إلى مكان آخر. Let's go somewhere else. How much do you want? How much do you want? How much do you want? ñaata nga bëgg. ñaata nga bëgg. ñaata nga bëgg. Combien voulez-vous? Combien voulez-vous? Combien voulez-vous? Kam turidu. Kam turidu. Or kam turidina. Kam turidina. How much do you want? What are you doing here? What are you doing here? What are you doing here? Lan ngay def fii. Lan ngay def fii. Lan ngay def fii. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? ماذا تفعلين هنا؟ ماذا تفعلين هنا أو ماذا تفعل هنا؟ What are you doing here? My father has sold the horse. My father has
sold the horse. My father has sold the horse. Sama baay jaay na fas wa. Sama baay jaay na fas wa. Sama baay jaay na fas wa. Mon père a vendu le cheval. Mon père a vendu le cheval. Mon père a vendu le cheval. باع أبي الحصان. باع أبي الحصان. باع أبي الحصان. My father has sold the horse. I know the answer. I know the answer. I know the answer. xam naa tontu bi. xam naa tontu bi. xam naa tontu bi. Je connais la réponse. Je connais la réponse. Je connais la réponse. أعرف الجواب. أعرف الجواب. أعرف الجواب. I know the answer. ok guys donc kon loolu la la tey di am yaakaar baax baax am na solo donc bala ñoo tëj rek di leen wax rek ngeen dem ci yi nga xam ne mooy suñu mboobee beneen mbokk boo xam ne dafay jàngale anglais ci wolof moom tamit donc chaîne bi mu ngi tudd kaay làkk anglais. kaay làkk anglais donc mu ngi fay def liggéey bu am solo donc mën ngeen a dem foofu tamit kazalika di wax sàkku sama abonné yi yéen ñëpp daal ngeen dem foofu tamit gën ko dooleel donc mu ngi def liggéey bu am solo he's doing great job. Donc pourquoi pas abonné dem leen foofu ngeen abonné et like et partager ay vidéo moom loolu dina ko encourager et puis tamit dina tax mu gën a booster yool dina ko dimbale tamit YouTube gën a recommander ay vidéo am ak chaîne am quoi. donc kon gars yi ñi liñ sàkku si yéen rek ngeen dem fa abonné foofu noonu de activer la petite cloche. ok ñi ngi sàkku tamit kazalika ñun tamit gars yi abonné gun yi ngeen abonné yéen ñi seetaan sama waaj boo bokkee nga abonné seetaan ok c'est très important am na ci solo baax a baax loolu day jàppale youtube baax a baax donc c'est très important. ok gars yi kon dina wàcc lien bi incha allah ci description bi lien chaîne bi kaay jàng angale kaay làkk angale kon bokk donc ngeen def directement ngeen abonné ci chaîne bi mbokk moom. ok guys thank you so much guys. okay guys thank you all for watching. Hope that it was very useful for you, so don't forget to subscribe. Hit the subscribe button. Okay, so that's all from me today. See you in the next one. Please take care. Have a good night or have a good day. Thank you.